waa salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu askanu Sénégal Modou Fat Fat ko jeune du Sénégal magum Sénégal ndongo daara yi nitu daara yi oustaz yi sëriñ si ñëpp maa ngi lay nuyu jeune du Sénégal seen yaa Oumy Gueye yaayu askan bi waaw may ñëw ci sama yaay jooju de Aïda Mbodj dama ne yaayu Ousmane Sonko la defe naa yaay ju baax day defaral doom ju baax mais Aïda Mbodj deer bi ñu la jox ba yaayaa mi ci ginnaaw raay ma dëkk ginnaaw raay yaayaa mi dëkk ginnaaw raay nekkoon ci deer bi nga dàq fa teg ko say nit kon Aïda Mbodj yaayu Ousmane Sonko de daawul def noonu Ousmane Sonko du tas yaakaar du fecc kóllëre Aïda Mbodj deer bi nga xamante ni dañ la ko jox Ousmane Diomaye teg ko sa loxo ngir respecté la fonk la teg jox la sa gëdd nga war leen a jox seen gëdd delloo leen njukkal pour ñu am ndam ci askan bi waaye Aïda Mbodj der bi ni nga ko commencé dara baaxu ci dugal ko ci plateforme bi ñi ci bari jànguñu xamuñu nu mu demee say nit ñëpp am nañ Aïda Mbodj der bi dañ ci war a wax de Diourbel Fatick Sénégal adduna ndar képp kenn gisu ci bopp rawatina nag Pikine ginnaaw raay ay jigéenu gor ñoo fi ne ay jigéenu dignité ay jigéenu noble ñoo fi nekk 4 heures du matin 3 heures du matin ñu ngi ci rapide di wuti jën di liggéey groupement yaa ngi fi am pagaay ba man mi sama groupement mënuñu gis suñu bopp ci DER bi amul benn jigéenu Sénégal bu ma xam mu gis boppam ci DER bi kooku wax mi ngi koy kaas te am na ci xale yu bari yoo xamante ne dañu am métier noble mais ku leen a financé pour ñu def seen métier ibbi seen société bu ndaw di ci ram ba am bu mag gisaguñu ko lan DER bi DER bi soo demee APIX xale yaa ngi fa am pagaay du dundee yaakaar di leb xaalis di dem wut impôt export registre de commerce NINEA carte commerce gisuñu dara dañuy leb xaalis di wut carte yooyu yëpp bu ñu ko indee ci DER bi France daawul xiddeem bu ñu déposé kenn du leen jox kon DER bi mbaa dafa nekk DERu Macky Sall bii bukki bii nduur buy ku dee wala dafa nekk DERu Macky Sall ku ànd ak ma rek yaa moom lay politiquer kon DER bi jigéenu Sénégal gisaguñ ci seen bopp ñëpp a ngi koy waxtaane ci àddina DER bi Aïda Mbodj waroo dàq kenn di teg say nit ndax nit ñaa ngi koy wax kon nag dañu war a jël DER bi Aïda Mbodj ni la xale defee yaay nga war a coiffé ñëpp DER bi waroo am parparloo DER bi da nga ko war a génne ñëpp liggéey Pikine ginnaaw raay ñoo fi dàq voté kenn gisul seen bopp ci DER bi xale yaa ngi koy kaas ñëpp a ngi koy kaas mag ak ndaw ñëpp a ngi koy kaas kon Aïda Mbodj génneel DER bi nga jox ko gor ñi ku déposé ñu jox la bañ a jox ay yaama neex bañ a jox say nit di ko politiquer Aïda Mbodj li nga dund dootoo ko dundaat li nga def ci politique dootoo ko def ci politique mu neex mu naqadi mag nga dee nga gën a jege ko dund am nga ay doom ku tas seen yaakaar du la neex ku lay jënd ci place teg keneen place du la neex kon Aïda Mbodj nit ku ne danga koy nattee sa bopp jaboot ku ne jaboot nga nit ku ne sa nawle sa gaynde te askan bi say nawle nañ Aïda Mbodj génneel DER bi nit ñi gis ci seen bopp alal la bu nga xam ne yaayu kenn moomu ko papay kenn moomu ko ñun ñoo ci bokk yam lu Sénégal moom la ku lebul doo fay te Sénégal ñu am jom ñoo fi ne xale yi am nañ métier mais amuñu ko leen financé Ousmane teg fi DER bi ak président Diomaye Diakhar Faye kon Aïda Mbodj génneel DER bi ne ko dajj ci taabal bi ñu liggéey lii mooy wax ji beneen bi mooy moo laa mërga macha allah loolu na nga live nga war a continuer di live ministre yi sàcc suñu alal bi nga war a weer rawatina Moustapha Diop li mu sàcc mi def sàcc ko sama yenn saar ak ñoom ak Farba Ngom Sénégal bu toroxee feebar mënuñu faju xiif mënuñu la lekk à cause de Moustapha Diop Farba Ngom sama yenn saar ak ñi mel ni ñoom nekk ci biir mënuma lim yëpp xaju fi kon moo daa mërga loo wax ci Moustapha Diop rek bàyyi nga la ca des loo ci wax ci alalu Sénégal bàyyi nga la ca ñoom Farba Ngom ñu loqati leen ñooñu nga war a xulool ñooñu nga war a xeexal alalu Sénégal nañ ko delloo si ñi ñuy suturaal nag ñu sàcc ba pare ñu leen di suturaal man ànduma ci suñu doom yi dee oustaz Alioune Badara ba ñu koy jëli kenn suturaalu ko ba ñuy jël suñu doom yi di leen jiiñ ay cocktail Molotov ba ci man mii kenn suturaaluñu kon nañu bàyyi ay kii fay na ci suuf kay fay kon ban intérêt la am mais ki sàcc teg ko ci digg penc bi ñu ne dafa sàcc boo ëllëgee keneen du sàcc Congo lu ñu def xoola sàcc yi rey dina fa jeex kon Sénégal lii ram te ñeg bëri jëm te bu ca amee ka du génn Sénégal sàcc yi ñu suturaal moo tax sàcc di fi am valeur sàcc yi ñuy suturaal di néewal dëgg moo tax sàcc di am valeur te sàcc yàlla mosu ko jox valeur bu ko doon jox valeur du dagg loxo bi muy këpp ma ñëpp di ci teg seen bët ndax sàcc jàngoro la dañ ko war a weer muy kilifa ku mu mënti toll nga sàcc alalu Sénégal te xale yi dee ci ay kàcc nañ la weer teg la ci penc bi ne kii moo sàcc boo liggéey keneen du sàcc ndax bu xelam demee ni kii dañ koo weer du ma sàcc nañ leen waxante dëgg sàcc kenn du ko suturaal yàlla suturaalu ko ku suturaal sàcc yàlla weer la yow sa bopp Sénégal nag dañoo deere kon waruñu nëbb sàcc yi oustaz Alioune Badara Ndao Fulbert Samba Didier Badji Sidi Lamine Niass Ibrahima Fall Ndaw Moussa dégg si suñu doom yi ñu doon jàpp di torturer ci géej gi ak di daggate di leen rey leen sànni ci géej gi dañoo dee ci kii bi
nañ leen trier police bi trier armée bi trier lépp homme de tenue yi justice bi yëpp nañ leen trier te kuñ ci jàpp nañ la simmi fii lañ simmi Ousmane Sonko toroxal ko ci ay kàcc ki fen simmi malaayum kiiraayam Farba Ngom mi nañ simmi nañ malaayu kiiraayam ci ay kii Macky Sall tamit nañ ko jëli ak ay njabootam ñëpp ba ñuy rey xale yi dafa neexoon waaye Sénégal lépp lu ngeen meroon di ngeen ko kontaan ndax yàlla dina def assiette ñoom ñëpp dinañ ñëwaat dinañ leen atte ñoom Adji Sarr ñëpp Ousmane Sonko mii ngeen def di ko def lu di ko jiñ ñu ne di ngeen ñu wax fu ngeen ko yebee ak lan la di reylu askan bi ci ay kàcc ki fen di ngeen wax lan la trop c'est trop ay la mooy deer bi wax ci jigéen ñëpp gis ci seen bopp di jigéen ñëpp gis ci seen bopp lii mooy wax ji di baalu ñëpp ak ko jiñ ñu ne di ngeen ñu wax fu ngeen ko yebee ak lan la di reylu askan bi ci ay kàcc ki fen di ngeen wax lan la trop c'est trop ay la mooy deer bi wax ci jigéen ñëpp gis ci seen bopp di jigéen ñëpp gis ci seen bopp lii mooy wax ji di baalu ñëpp àq nag te di leen baal àq ay da mbooj du dara de suñu projet bi dafa am ñu ci dee kon nag ay bukki bii niir buy sàmm wala ay di ko politiquer duñ ko nangu attaqué wuñu la bañuñu la kiwuñu la mais dañ ne deer bi nga génnee ko ñu gis suñu bopp impôt export yëpp xale yi dañoo bokk seen nat ñii ñu leb seen yaay dem wuti ko rang ba bëgg a dee déposé kenn mën ko am deer kenn gisul deer nañ wax ci deer gi ak di jëlee nitu Pastef yi xeex bay bëgg a dee jëlee leen ci kaw deer bi dem indi ñoo xamante ni dañ leen a toggal yàqal leen rek ñu ñëw rek lekk tax ko ñu dëbb ñu sebetuñu ñu ñëw lekk ci noonu loolu pour lan dafay jeex la du fi am projet bi moom bakkan wadd ci ñun tam dañ ciy teg suñu bakkan pour mu avancer maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp samay kàddu ku mu déranger ngeen baal ma àq bu jubee te neex leen te xam ne du man yàlla la ndax man dëgg rek laa àndal eenu ma kenn nag attaqué ma kenn waaye dëgg la fa neex maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di kontaan ci ndam ci mbégte ni ñuy Sonko Diomaye yàlla na yàlla guddal seen fan rafetal seen ànd ku leen xaar yàlla ci lu bon yàlla na xaddi ku nam dëgg seen dëj yàlla ngeen dëgg dëjëm yaa Sonko yàlla nga du président Sénégal Afrique adduna nga këpp ci baatu xas mu na laa ni ma wax lay laan subhanaka inni kuntu minaz zalimin yàlla Diomaye yàlla jubale leen askanu Sénégal def fi jàmm saxal fi jàmm boole xol yi tàpp xol yi mu doon benn ci baatu lay laan subhanaka inni minaz zalimin asalaamaaleykum wa rahmatullah